waaw salaamaaleykum mbokk Lutte Info Thioker TV ñoo leen nuyu ku nekk sa tur sa sant di leen ko def comme ni ñu ko doon defee dem seeti champion yi nekk Parcelles Assainies ak li ko wër tey ñu ñëw unité 18 seet si benn champion ñu naan ko Bécaye arnaqueur bi mu jóge si benn combat bu doy waar diggante moo Kaw Gourdin jëlee si défaite tey ñu seet si ko champion bi ñu ngi leen nuyu di la ziar. waaw Aliou maa lay fay xam nga di fay sa caméraman tamit xam nga dina ginnaaw ma sant yàlla julli si leen dëbi sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu waa Parcelles 1 ba 26 xam nga Cambérène Grand Médine waa Casamance waa Gambie maa ngi leen nuyu bu baax a baax di nuyu xam nga fu ma fekk nii mooy sama koñ sama lépp mooy unité 18 xam nga Parcelles unité 18 maa ngi leen di bégg bu baax a baax xam nga di nuyu sama gars yi fii sama xam nga ku si mel ni sama doom sama lépp Jean maa ngi koy bégg bu baax di bégg Mame Bokar xam nga di nuyu xam nga Waly ak Ino maa leen di bégg bu baax di nuyu sama mafia tamit firi bàcc bi xam nga di nuyu ñëpp xam nga di nuyu ñëpp di leen béggee di nuyu sama équipe tamit mooy loolu. waaw firi bàcc bi gis nañ combat bi passé taxawaay bu ñu si am. non lu leer firi bàcc bi moom firi bàcc Bécaye la noonu la demee sa combat dañ ciy am dañ ciy def jéego quoi xam nga am seen fay quoi ñu fa nekk ñëpp xam nga ku si mel ni Ino xam nga Saliou Zal Soulagé xam nga mafia bi yëpp daal ñoom kii waa Zil xam nga su ma libee damay jum gars yëpp maa la ñuy bëggee bu baax kontaan naa si ñoom bu baax di ñuy tamit xam nga waa Kër Massar mafia Sotarak bi tamit xam nga ñoom Pierre Cheikh Saxna Zil xam nga ñoom ñëpp maa la ñuy bëggee mafia Sotarak bi yëpp maa la ñuy bëggee bu baax a baax Kër Massar. Bécaye am na fi waaye fan si ba Sotarak ay Kër Massar yi. man mooy loolu. arnaqueur bu wër na de. waaw man Bécaye àdduna laa. du ma mbëru gox du ma mbëru koñ quoi mbëru gox laa mbëru dëkk laa. yaa noonu la demee si foofu lay ñëw nga nekk mbëru dëkk. nga jóge si ak Kaw Gourdin nga jël ko. bëggoon ci confirmation pour yéeg nga ñëw mu nekk échec la wala dugaloo si Kaw Gourdin te Kaw Gourdin dañ ne xale bu ñëw da lay freiné. non Kaw yow nga teg loolu yëpp jël ko lu tax. Kaw maanaam laa ma ñu boole. laa ma ñu boole quoi. mais laa ma ñu boole dafa def preuve ma def preuve. xam nga mu am problème adversaire ma am problème adversaire. xam nga ñu war a bëre quoi. moo loolu moo ñu boole mais du. am problème adversaire kan ak kan. waaw man maa gën a naqaree utal adversaire. kan la lay doxal avant Kaw Gourdin. non non man du ma nekk di lim di may booy buzz. lamb moom dafa métti quoi. loolu may bës parce que ñoom dañoo daw. non lamb la boole ñoom nga ñu jëluñ la ñoo daw. nga lamb dafa métti. soo bàyyee sa lépp ab te lamb am nga concentré waroo nekk di xalaat say morom la ngay jox man samay morom maa si gën a métti de lamb quoi parce que man bëreegu ma maanaam lu tax nan samay morom laa bëreel suñ ko tegee si yoonu lamb quoi yow xam nga man xam naa xam nga lépp man samay morom ba léegi bëreegu ma si nit ma ñu may bëree ñëpp samay gànnaaw lañ barki yàlla ñoo may jiitu si lamb ji may bëri ak ñoom xam nga mais xam nga lamb moo demee noonu ñuy sant yàlla bu baax xam ne ñun maanaam ay jaam lañ quoi xam nga suñuy morom ñoo ñu bëre loolu mooy lamb ji. ñu dawale say morom ñu jox la Kaw Gourdin nga jël ko. waaw ma ñëw ma xamal lu mu gën a métti mu gën maa arrangé. parce que Kaw ba ma koy jël ñëpp nee na ma du combat xam nga ñëpp doon bii du combat man maa am sama jomu bopp. yéen a joxoon favori wala moom. moom lañ joxoon favori. waaw mais bu ñëwee ba si lamb ji favori man loolu. xam nga combat bi muy taxaw moom moo nekkoon favori quoi mais ba ñëwee ba simmeeku. waaw man lañ joxoon favori bi daa dëpp ñu jox ma ko. xam nga di nga ne jàmbaar la champion la daan na champion daan na jàmbaar. mais moom moo la gën a xam ne moom boo ko yeewoon tey na ko ñëw daan Bécaye du ko gëm. lu tax du ko gëm. xam na man xam naa booy mu doon bëreet ak booy bi bokkul moom xam ndam yàllaa ko yor quoi mais ku ma xool xam ne man lamba ji lu ma si maanaam lu si war yëpp def naa ko. waaw lamb lu si war yëpp def naa ko xam nga entraîné naa ànd ak samay mbokk xam nga dernière décision bi yàlla ko yor mais lu ma war a def yëpp si lamb combat fi mu la tolloo moo tax nga demoon voyage Maroc. lan nga fa liggéey. waaw loolu lan laa fa liggéey bu ma simmee ko yoo xam nga. waaw gis nga ñu nekkoon si lamb tamit bu ma simmee ko ñoom xam nañ ni booy bi. Maroc ñaata mois nga fa def. 1 mois 15 jours. nga def Maroc. waaw 1 mois 15 jours laa fa def. mais bu ma simmee ko amateur rek xam nga. journaliste yëpp xam nañ kii fonk na lamb ji. mais dañ ne décision man yoruma ko moom yoru ko. yàlla moo ko yor yàllaa ko si maam seetu ndam quoi dama koy sant bu baax a baax xam ne maanaam lii moo gën si man quoi waaw coole bëri woon na nag mais sant yàlla bu baax. dernière décision bi nga yaakaar lan moo la ko ñaaxal ba nga ñëw sumeeku bàkku. waaw ngeen bëri lan moo la xañ bëri bi. lu ma xañ bëri bi mooy maanaam dañuy sant yàlla rek aali. comme lu ma la ko waxee est-ce que confiance. est-ce que de confiance moom moo ñàkk loolu làmb ji nii. confiance. waaw confiance bu ëpp. parce que liggéey naa loo xam ne ama ku dul Kaw Gourdin maanaam mënumaa téye quoi
mais xam nga yàlla ak dogalam quoi man dem naa lu ma war a def yëpp si làmb. te ay Kaw Gourdin ba ngeen jàppante mu jàpp sa ngepp di la yegg fu sori. parce que Kaaw musul bëre yegg nit foofu di xalaat. soo seetee combat Kaaw yëpp. musul jeexu mbër di xalaat. lu tax foofu arrière oo génn saako yi. non mais xanaa déggalu ma la maa ngi tub bu baax a baax samay supporters di leen jégalu. di leen jégalu bu baax a baax a baax. mais erreur am na quoi erreur am na xelu xale ñu topp moment boobu noonu am lu ñu doon sentir ñu rek a xam. parce que moment boobu noonu ñu doon sentir doole boo xam si ñun. pour ñun bëre de mun ñoo yëngal. mënoo la yëngal waaw mais xam nga rek boo waree daanu moom bàyyi na coono ngay doon di jégalu waat sama supporter waaw. nga jóge si Kaw Gourdin nga def erreur nga wax di jégalu sa supporter tey jii far nga teg sa bët. waaw na jàmbaar yi ñëw ñu bëre. duuru mëtër nañoo ñu bëre. Bécaye mënoo jóge si Kaw Gourdin est-ce que nga ne da nga laaj duuru mëtër. duuru mëtër fa la jóge. déedéet wuyu ma. waaw duuru mëtër fa la jóge. waaw duuru mëtër kañ la gëj a daan. champion la jàmbaar la quoi. mais est-ce que duuru mëtër mën nga ko yëngal. waaw yow nga naan waaye bàyyi ma waaye duuru mëtër boo ko mënul yëngal damay bàyyi bëre. su ma war a yëngal moo si gën a tuuti. da est-ce que doo xool bu gën a est-ce que doo xool bu gën a. xanaa déggul ma la ni ma war a yëngal laa. saa yi supporter dañoo soxla victoire de. boobu victoire boobu moo gën a yomb. duuru mëtër. Ali ñun namuñu victoire de. Ali ñun namuñu victoire. lu nga ne daa ñuul ñaaw. waa na jël avance bi rek bu ñuulee ñaaw nañ xam si kàttanu yàlla na jël avance bi. sax ba ngeen toogee yow xalaatu la kenn ku duuru mëtër. duuru mëtër lamb la maa moom. jàmbaar dama xam ne jàmbaar la quoi lambam day neex. lambam day neex quoi. te champion la. moo tax ba bëgg a bëre ak moom. jàmbaar la quoi ama bu dee ama jàmbaar day bëgg jàmbaar quoi. dëgg la voilà jàmbaar la quoi moo tax ma bëgg a bëre ak moom duuru mëtër wala Njaay Tine yaa may dégg. defal naa ko léegi ñëw na si duuru mëtër. nga ñëw si Njaay Tine. waaw Njaay Tine men. Njaay Tine bëre maanaam bu mu bëree ba léegi amagul combat ba léegi muy taamu nañoo ñu bëre lamba ñu bool maanaam temps bi xaaruñu fi nañ ñëw ñu bëre dama lañ waa bool ñoo xiif de. waaw yow man damaa woor dañoo xiif man damaa woor wóor waaw mais est-ce que dina yomb nga jóge si Kaw Gourdin est-ce que da nga yomb ñoo jër la xam nga loolu wax la quoi dama lay wan ne maanaam fu mu jógee dama say juum quoi fu gën a tàng boobu noonu laa bëgg a dal waaw ñoom ñu bëre wala Boy Seye 2 ñoom ñu bëre quoi lamb moo ñu boole Boy Seye 2 bu daa Anaconda waaw lamb moo ñu boole waaw dafay dal rek mais yow tànnoo lu nooy de man ba may dugg si lamb lu nooy bu taxoon ma dugg si lamb kon du ma dugg si lamb lamb utuma si lu nooy waaw lan nga mën si raq Tapha Tine bi Njaay Tine waaw du ma ko daan ko loolu laa mun si moom du ma ko daan ko waxal mu ngi ni wax mu jël maanaam amul ma wax moom quoi parce que contrat boole ko ñu mais bu bi jëlee avance bi dina xam ne maanaam lu ma mun si moom booy li ñoom ni ñuy bëre dafay yomb ni ñuy bëre dafay yomb man du ma mbër bi xaar damay bëre damay xeex damay bëre waaw daa am lu mu fa demee rek mais sant nañ yàlla bu baax waaw nañ ñëw ñu bëre wala marle bu géey waaye ñun 4 personnes yooyu nañ ñu bëre comme nga man samay morom ñamawuñu ma nañ ñooñu bëre duuru mëtër kii waay Njaay Tine Marle ak Boy Seye 2 Boy Seye waaw Boy Seye 2 day talaxu di bandi di teg lu amul nañoo ñu bëre booy mi tegal bandi ak booy bi bokkul nañoo ñu bëre Marle sama grand la Marle Anaconda du ko daan mu ñëw di la jël di la may lu yomb loolu xare badar la ko jaral Marle sama grand la sama lépp la jàmbaar la nekk sa grand su la jëlee di soxal grand kooku Baye Fall la jàmbaar la ni ngeen naxee Marle ay Baye Fall la Baye Fall jàpp di ko napp nii rek Marle naxuma ko Marle maanaam borom baax la quoi Marle borom baax la waaw bu ma mayee sens dañoo war a bëre waaw noonu la demee mais Boy Seye 2 amagul combat yi talaxo di wër fu ne nañoo ñu bëre loolu mooy làmb ji waaw loolu mooy làmb ji Boy Seye 2 def maanaam def fi lu ma fa deful quoi wax dëgg jàmbaar la champion la mais nañoo ñu bëre waaw Boy Seye 2 nga wax de Boy Seye 2 nga Boy Seye 2 état ba waaw yow bàyyi mu waa nga am état saay gars yi ba xanaa li nga jël Maroc dafa nekk da ngaa xiif ins bi nii loolu day xasan sa yaram nga bëgg a génn war quoi yàlla baax na da ngaa juumoon quoi yaa Kaw Gourdin gis naa loolu waaw noonu la demee du yoo ko sa yaa gisee ñu ko gis a bëri waaw yàlla baax na sumee ko macha allah yàlla baax na ba xaw ma ko moom mooy jëlaat de mais bu ma jëlaat moom mais nii ko su la jox avance nga jël suba ma pare bëre nga naa ma wala tay si ngoon ñu ne ma kaay bëre ma bëre nga naa may nii waaw doo laqatoo defarwaat noonu waaye xale du laqatu xale du laqatu waaw noonu la demee xale du laqatu du réer waaw noonu la demee nag ñun ay xale lañ waaw daa am nekk suñu kanam quoi dañ ko war a fax jàll
waaw noonu la demee. promoteur yi dégg nañ la. nañ ñëw ñu yow bëre yaay moteur man ni mu gën a tàng gën ma arrangé. waaw ni mu gën a tàng gën ma arrangé. lamb la quoi lamb la quoi na gars yi ñoo ñu bëre parce que temps boo toog du la fi xaar xam nga da ngay tàmm ba sonn lamb amatul ay tàmm léegi. lamb ne amatul ay nekk fi naan kii laay bëre wala kii laay bëre lamb moo ñuy boole lamb promoteur bu la waxee ne yaa diw assumel waaw noonu la demee parce que man boo xoolee 14 combats laa bëre. amul waaw 14 combats laa bëre. ñoom ñuy wax rek maa la gën a rafet palmarès man 10 victoires laa am ñoom am ana ku si am 10 victoires suñu ma lay wax noonu. à part Marde. waaw kon nañ ñoo ñu bëre appelé ñu ma dërëm lu may dugal duñ ko dugal kon tamit lamb moo ñu boole waaw nañ ñoo ñu bëre ñoo xam ne ay maanaam benn bloc mu ñu ko jeexal waaw ñooñu soo leen seetee ñuy tàmm nañ ñoo ñu bëre waaw loolu mooy lamb ji. yaa ngi tàmm ko te yow tàmmoo. man la laay tàmm man su ma doon tàmm dinaa bëre Kaw Gourdin dinaa bëre ay Boysil dinaa bëre ay ndam siyaas yàlla na ko yàlla yërëm su ma doon tàmm laa waaw noonu la demee ne nag gars yi ñëw ñu bëre lamb la waaw noonu la demee. mais instant ba nga jógee si combat ba léegi benn promoteur seet si yow la. gars ñu ngi wax. ñu ngi wax bu baax a baax ñu ngi wax bu baax. léegi ñoom ñan la proposé. waaw Ali fii woo tudd muy maama. muy tàggee sa adversaire yi nga tudd proposé nañ leen. non proposé guñ ma adversaire yooyu noonu. mais ñu ngi may wax combat quoi mais ñooñu koo si tudd day daggale yaramam. samay morom lañ may wax quoi. mais samay morom maanaam ñam mayuñu ma. man samay morom doo jël say morom nga lenkal ko rek. waaw man su ma amoon lu ma gënal samay morom laay bëral mais yow mos nga gis si lamb laa la lamb. nga dem jël sama benn morom interview mu ne woon jox la ma bégaay. non xalaatu ko parce que xam nañ. waaw ñëwal. man du ma lim samay morom ñoo xam ngeen samay morom du ma fi nekk di wax mais xam nga yow Aliou yow xam nga samay morom xam nga leen si lamb. mais bu ma dugal nag waxal ñoo seen morom rek man du ma fi nekk di lim waxal tey su joxe karakan nga bëre ak moom. non du ma fi wax néet. non Thiat Daouda Fall moom doo ko laal moom Thiat Daouda Fall moom doo ko laal. nga ne. Diop 2 dégg nga sa gars naa Diop 2 Thiat Daouda Fall borom soo mi non du béykat ñooñu moom. ñooñu. non da yaar naa de. non yàlla baax na man du ma wax si ñoo xam ne maa yàlla baax na daal yàlla baax na lamb la daal lamb suñu kanam. Thiat Daouda sama neex la jóge de. non victoire dafa jóge CNG mu doon jox victoire bi. c'est sûr joxe avance. ma loolu Thiat Daouda Fall nga jël ko. ma loolu victoire boobu bu ma ko joxee ma delloo wàlle ko. barki yàlla. jaajëf victoire boobu noonu buñ ma ko joxee ma delloo wàll ko waa CNG waaw. waaw ñëpp xam nañ ba ama neex moo daan. ama neex moo daan. ama neex moo daan adduna yëpp xam nañ mais CNG dañoo juum. CNG dañoo juum mais ñëpp xam nañ ama neex moo daan yow sa jëm boobu xam nga ni ama neex moo daan moo tax laa ma jooju maanaam victoire boobu noonu bu ñu ko jox yóbbu ko fenn. léegi ñu jox la nga cotiser ko yow. Thiat Daouda Fall waaw damay moromam nga naa may nii. kooku booy dañuy bëree ak man lu muy bëree bokkule booy morom ma booy duñu ma laal. booy duñu ma laal de. saa caatu bëri booy lu nooy la ñuy wër de. bëri banque si moom de caatu suñu xoolal noonu du jël ama neex. waaw loolu ama neex daa yaakaar ama neex daa nooy nga naa may nii. bëri de man nekkuma si yooyu. man maanaam man combat jànk laa bëgg. ñëpp amateur yëpp di si maanaam. tey mu rey ko di si wax quoi di si coow. combat yoo laay wër mais bëgguma combat yoo xam ne da la leer yow kii da nga koy daan nga mu wër nañu da ngay dem làmb ja ndam ngay ñëwaale ndam. loolu mooy combat bu yomb. Pokola. na ñëw. saa yi kooku gis nga Kimbar Naake. Kalaana Talfa. mais maanaam. maanaam làmb. moo doy waar rek comme lu ma la ko waxee rek. mais Pokola ak Talfa boo leen tëjoon si néeg laa lay wax néeg. saa ubbee bunt bi Pokola ngay fekk suuf Talfa nekk si kawam. waaw mais loolu su amoon tey Pokola du ñu def ko li mu koy def. waaw xanaa déggalu ma la maa lay wax si biir wax. ma ne la làmb ak làmbam. moo doy waar rek mais boo leen tëjoon si néeg ñoom ñaar. Pokola ak Talfa laa lay wax nii saa tijjee bunt bi fekk Talfa si kawam. barke yàlla boo tijjee bunt fekk mbaam bi di yuuxu. man xanaa déggalu waa gàlle boobu ñoo ma ñemewul man. waa Pikine. waaw gàlle boobu noonu man maanaam waa gàlle boobu noonu ñoo ma ñemewul. ñoo ma ñemewul. ñoom xam nañ man xam naa. xam nga Jacob du jàpp Alboury daan ko. ñëw di jël békaay. di def déggalu ma la wax. waa gàlle boobu ñoo ma ñemewul. waaw ñoo ma ñemewul. waaw nan ñëw ñu bëre.
ñoom xam nañ ma. ñoom ñoo ngeem Boy Jules ñëw ma duma ko daan ko. nga duma ko daan ko dëgg la de yoon la ñu jël la de. waaw moom ñu keneen war a génn ñu dox ab combat boobu. muy kan waaw muy Jacob. Jacob mu war a génn waxal maamam làmb la. gars yi ko coow fu ne. ñu koy avance muy dugg di génn avance day dugg di génn. mu ruux. waaw mais Jacob bi raw la. nga naa may Pokola damay mborom kooku baa gën a ës fuuf. bu dee làmb dof la rek làmb. mais jël ko. waaw barki alxuraan karim laa lay wax nii. avance boobu ñëwoon nga jël ko. avance bu ñëwoon. dama koy dolli sama avance jox ko. kooku dof la de kooku yaram bi bëgg si dara. mais daa ñu muy bëreel ak bii bokkul. dof la bu crazy bi la fekk bu gën a dofa dof bi. baax na bu gën a dofa maanaam ñooñu maanaam man làmb yooyu moom ko bëgg quoi parce que làmb yoo xam ne ñu naan kii. tey mu rey ma wala làmb yooyu dama koy bëgg. waaw làmb yooyu dama koy bëgg. waaw man làmb yooyu laa bëgg. gars yi nañ ñëw ñu bëre moo tax man waruma lu nooy aari ni mu gën a dëgër rek gën a baax. waaw. ñoo ko dégg noonu adversaire Bécaye suñ jógee si loolu ñëw si diggante combat boo xam ne actualité la. diggante Franc ak Ama Baldé. tey nga dëkk Parcelles. di fréquenter Franc. ngeen bokk entraînement tey ñu am fu ñu jaar ñoom ñaar. say signature. mu bëri coow. lan nga may wax si combat boobu noonu. maanaam lu ma lay wax daal. pour nga dégg ko. foo dégg nañ ko sot. ñoom amu fa. nañ ko sot. foo dégg jàpp na Franc dañ ko sot signature contrat. maanaam foo dégg nañ ko sot. ñoom amu fa 3 contre 1. 3 contre 1 mënoo affronter nit. moo tax ma ne foo dégg nañ ko sot. ñoom amu fa mais est-ce que foofu sot am na fa. waaw yow sot amu fa. gisuma ko de. image yi yaa ngi ñëpp gis nañ image ni mu demee. ñëpp image yi gis nañ ko. loolu bu fekkoon ñun waa Parcelles ñoo ko am si Ama Baldé lu bëri làmb ji. mais sot ba may am dañoo gis Niang Ballo moo ngi taxaw si côté Franc. te xeexul. non maanaam loolu lu ma si wax quoi. loolu non si di nga si wax parce que rumeur bi jógee nee na Niang Ballo dafa seetaan Franc. non loolu xam nga Niang lu ko def loolu man xaw ma. comme maanaam moom génn na wax quoi nee na maanaam dafa nekk si suuf si. am tamit loolu da nga koy nangu quoi nag maanaam Niang ko xam ne jàmbaar la. ku xam Niang xam ne Niang Baye Fall la. xam nga xol bi dara neew si. xam nga kon xëy na maanaam lu mu wax rek CNG moom doo comprendre ay xam nga comme moom daa weex dunk waaw xam nga dañ koy nangu loolu quoi te Niang Baye Fall la jàmbaar la xam nga dafa bëgg dëkkam man loolu xam naa si dara man Niang xam nañ ko xamante nañ bu baax Niang Baye Fall la jàmbaar la xam nga doomu dëkk maanaam du ragal quoi dëkkam moo ko gënal lu ne waaw bilaa wallaay maanaam xam lu mu si doon xalaat maanaam xam Niang maanaam sotom day ëpp doole waaw noonu la demee moo tax xam nga rek waaw mun na demee leneen quoi moo tax bilaay mais waa Pikine ñoo gën a xam ne ñoom maanaam danaa si yàq làmb ji la ñuy wër. mais tey jii nii fekkoon làmb yi signature ay points la waa Pikine am nañ 3 points. 3 points non defal naa ko 2 arène nationale. waaw Ama Baldé dafa fekk. waaw am nu mu leen def. waaw ñu def 2STV moom nu mu leen fa def. Ama Baldé la leen def Ama Baldé la leen def arène nationale. arène nationale Ama Baldé ñu. non loolu maa teg sa arène nationale dafa ñëw tëb bëree fekk fa Franc am lu mu ko def. dafa tëb bareere. mais dafa tëb bareere taxaw mais yegg siwul. non yegg si na dóor na ko. yegg siwul de. ñu dem 2STV mu ñëw dóoraat ko. non non Ama xam nga ne yàq làmb ji la. Franc da nga di gis ne Ama dafa bëgg a yàq làmb ji. maanaam Franc nga yar quoi. Ama Baldé Baye Fall la jàmbaar la quoi moom doon Ama. borom baax la quoi làmb la quoi dañuy neexal làmb ji. dañuy jaay làmb ji mais ku xool korok Ama Baldé dafa affaire de grandeur quoi. si man quoi. parce que maanaam Ama Baldé façon signature bu ne signature na ko. waaw mais la mooy maanaam rafet na quoi bu mu ñëw ba tey. di ko yàq mais est-ce que lu ñu jox favori Franc moo tax ne. non Franc moo ko mën loolu amul favori Franc moo mën. mais li Ama di wane nii. Franc moo mën. mais li Ama di wane doy na war de. Ama xam lu muy wane nii Ama moo leen napp yéen. Ama moo leen napp de moo leen napp bu baax. Ama xam lu muy wane nii. Ama daa bëgg a yàq làmb ji. parce que xam na ni njaago bu ko nee kittim day ñaax. le 16. waaw mais day bëgg a yàq làmb ji pour njaago bi dóor ko mu réclamer blessure. gars yi pousse làmb ji. mais Ama Baldé moo la gën a xam ni bu arbitre ne piip. 30 secondes yi. du fa yegg sax. du fa yegg sax parce que yàlla du yegg si 30 secondes yi. Pikine ngeen di dem de. waaye yow ñooñu foofu ñoo ko moom xam nga loolu. mais c'est loolu Ama dina xool nag tey jii Modou Lo ñëw daan ko Franc ñëw nar ko daanaat. loolu dama wax benn wax gaa di laam. muy lan Pikine suñuy bitox si joora lañ. waaw ngeen di jàpp di noos rek. di noos Ama Baldé benn tacos la rek. Ama tacos la da nga koy jëli
benn takos la. waaw benn takos la quoi da nga koy jëli. benn jooy la quoi. waaw yow benn jooy la ñëw. lan nga ma analyser combat boobu noonu diggante Franc arbitre bi soufflé. arbitre bi soufflé. Ama Baldé mam na Franc téye na ko jàpp na ko daan na ko. kon gis nga Ama day maam day ñëw. waaw yow Ama est-ce que dina mambat sax. non li mu war a signature bi. boobu noonu. waaw am na benn mamb mu mamoon. lu ko dawloo parce que la jógee de xam na de. loolu kañ la. contre moom Modou Lo. wax nga dëgg de est-ce que dina mambat si waa parcelle. mais Ama sax dafa fanaanoo xiif. soo bëggee dégg baa ñu fanaanoo xiif si dara. baa ñoo fanaanoo xiif Ama ñoo gën a pare fuuf Ama maanaam laamu ji lii la si am. coow maanaam bégal dalal xel supporter mi ñoo gën a xam ne maanaam Ama Baldé li mu am ni muy def ni signature loolu la am si làmb ji. Ama li muy def ni signature loolu la am si làmb ji. day bañ du bëri du xeex. dina bëre maanaam dina xeex quoi mais du bëre. mais bu dee côté xeex est-ce que sax ngeen xeex ak Ama ak li mu leen jot a wan nii si xeex. waaye Ama yow sa morom góor nga bett ko dóor ko nga naa may. ba muy ñëw mu ngi koy gis nag. mu ngi koy gis de mu ngi koy gis lan yow ka moo taxaw si kanam Franc. Baye Ndiaye. Franc xam nga dafa jug Baye Ndiaye moo ñëw jàpp Franc. moom mu xam ne kii la moo tax ba avant Baye Ndiaye di ñëw damul dóor Franc. loolu la deful loolu te ñaata yoon dañ jàkkaaroo si signature bi. loolu la dóorul ñoom ñaar kese la dóorul. mais Franc di nga ko digal mu xeex ak Ama Baldé si jour combat bi. moo ko daa xeex moo ko daa ko bëree. Ama ambiance la am si làmb ñëw fecc kese waa Pikine ni yuuxul ko Ama loolu la am si làmb ji loolu bu weesoo après jëlu bu mais est-ce que bés waa Parcelles dinañ génn parce que rumeur yi may dégg. Si Franc ñu naan Franc nii Ama Baldé Franc. est-ce que ngeen génn. Ama Baldé kii waaye Modou Lo. waaw moo gënoon am enjeu fuuf. ko Ama Baldé Franc bii. kon tamit xam nga ñun Parcelles xam nga maanaam lu ne nga ñuy wax ba ay bàyyi xel nit. non Ama Modou waa Parcelles génn yéen ak Boy Niang ngeen génn. da ngeen ruux. waaw bàyyi yooyu nga naan Parcelles yéen ak Boy Niang ngeen génn. fii ñun duñu tapet duñu maral kenn. yaa may dégg fii ay kanaare dëkkuñu fi fii ay jàmbaar ñoo fi dëkk ay bañkat te incha allah rabi la 16 nga siy xam dara. maanaam ñaata point ngeen fay parce que Mbacke Faye dafay bëri sox ku ndaw. 9 points nga naan ñaata point. waaw isa maanaam 9 points lañ fay génnee. 9 points Pikine mosuñoo yab te duñu mus a yab. le 16 du leen yab. xanaa déggul ma Pikine mosuñoo yab ñun ku ne mun nañoo yab si làmb laale ba mu sa Pikine. loolu yama nga yàgg a wax fu ne ku ne mun nañoo yab si làmb ba mu sa Pikine. Pikine suñuy boulanger suñu biros doora lañ. dañuy noos rek. waaw dañuy noos nga naan am nañ fa tacos am nañ fa shawarma am nañ fa kii pizza te le 16 incha allah le 16 am nañ fa tacos am nañ fa shawarma am nañ fa pizza loolu lañ fa am shawarma tacos pizza te ci kattanu yàlla dañ ko fay jëlee ñoo leen mën fuuf du lamb wax jee bëri rek coolee bëri ñoom ñoo ko bëgg a def dër bi loolu dër bi ñëwul si Mbacke Faye soq bu ndaw waaye Mbacke moo mun soq bu ndaw fuuf waaw lamb bu waxee dëgg rek ñu ne loolu du combat war koon mais lamb bu waxee dëgg loolu du lamb mais xam naa maanaam comme lu ma la wax rek Mbacke champion la gars yi ñoo ko nangul jël moo tax mu retourné jël soq bu ndaw yaa may dégg Mbacke champion la xam nga gars yi ko war a may chance may ñu ko chance moo tax mu retourné jël soq bu ndaw mais xam lamb da nga xam ne Mbacke Faye du morom soq bu ndaw waaw du lamb quoi du lamb ñag baalo ñag yàlla na ko yàlla may ndam moom tamit yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy ñang Mbacke Faye Franc yàlla na yàlla may ndam bu sedd guy ñu génnee fa 9 points base yi dañ ko soxla parce que dafa soxla lamb ji journée bii nii waxuma la lamb Franc kii de Ama Baldé journée bi si boobu lañ soxla waaw mbëri parcelles yi si bëri yëpp suñ borom dafa leen si ndam ama Franc ñëw jàpp Ama noos ko noos yi neex daan ko yaa ngi dégg Franc ñëw jàpp Ama noos ko waaw nga xëy mu doon noos waaw da ngay noos nga naa ma Ama gën a yomb moo gën a yomb bëreel Ama moo gën a yomb bëreel da ngeen gis contre Modou Lo li mu def ngeen jàppe ko tapet quoi non du tapet sax mais Ama Baldé lu muy incarné nekku si moom li muy incarné bu nekkoon si moom bu ko Modou Lo dóoree daw waaw fu mu daw jëm mais sa xeex bi si Modou Lo moo ngi si Franc waaw Modou Lo jox na ko Franc jox na ko lengay te incha allah rabi confirmation la narandi quoi waaw mais confirmation bi Ama du ko nangu nag tamit waaw parce que mënuñ ñëw foofu daan ko ñaari yoon waaw ñoo ko mun waaye bul wax ay daan ko ñaari yoon ñoo ko mun ñun waa Parcelles ñoo mun waa Pikine say toolu maamam
tool ñoo ngeen ko bay moom de bëgg ñoo bayaat kaa ma wax la loolu moom dina ko loolu moom dina ko may kaa ma wax loo xamul loolu moom dina ko may kaa ma wax loo xamul nag tool boobu noonu tool yooyu la ñuy wax ñu ñoo ko teelo moomu leen ko à chaque fois damay su déglu. ñu jëlee ngeen tool yow noonu ko moomee tool yi loolu mën a dëkk tool parcelle yooyu ba noonu. Pikine yéen a ko moom yow doo waaw. dëkk Grand Médine waaw waaw doo dëkk Grand Médine waaw. ngay liggéey ngay maanaam nga am place Sandaga wala affaire yooyu noonu mun na nekk waaw ñun ñoo moom ñoo moom tool boobu nag parcelle ndëg mais tool yooyu ñoo ko moom mais dañ ñoom suñu emploi lañ quoi ñu ñoo leen jël ñu ñuy liggéeyal soora ma léegi yéen a ko moom xanaa déggul ma la ñu ñoo waaw. moom tool bi ñu lañ jël maanaam ñu nekk suñu emploi di ñu liggéeyal mais tool boobu loolu suñu tool la te incha allah rabi bàyyi ba la seen Pikine mosu ñoo yab si làmb wax ji mooy bëri rek mais da ngeen bayaat daal Pikine mooy mosu ñoo yab si làmb ama dama seen nee na combat am combat xalaa laa fàtte moom la ko métti wax fàtte ñoo ko teg waaw moo tax ma bëgg a venger moo xanaa ku ko rey lay wër parce que combat bi soo doon danaatee waa Pikine loolu dina yéeme de mais dëgg la combat am c'est normal mu nekk combat am waaw parce que poulain mooy bëre poulain muloo noonu la demee combat am bu ko neexee mu nekk mais moom xam na de Eumeu Sène andi Ama Baldé moo andi Franc waaw loolu ndam li leer na dina jax de loolu ndam li lu mu Dina leer jax la de. gis mi leer na Ama Baldé Eumeu Sène indi Ama Baldé moo loo indi Franc loolu gis mi leer na loolu ndañ la da jarul gaari ci wax sax waaw noonu la demee ama champion la jàmbaar maa ngi koy nuyoo passage mais lamb ji nii duñ si maye xeer day xaar war na yàlla duñ si maye dërëm luñ ñu may ñu jël ko mais ñun duñ lañ may tous si lamb ji waaw ban analyse nga ma mën a defal si diggante Balla Gaye ak Siteu waaw lamb la rek waaw lamb la quoi ay champion lañ ay jàmbaar lañ Siteu champion la jàmbaar la Baye Fall la Balla Gaye tamit ama moom tamit noonu jàmbaar la champion la lamb yooyu lamb ju neex lay doon quoi waaw lamb ju neex la parce que ama lamb yi maanaam lu mu commencé nii waaw dina neex waa parce que ñoom ñaar dañoo xiifante mais Balla ngi seddal de non ñoom seddaluñ sax dañuy comme que dañuy calmer quoi lamb yi ay 6 mois moo war xam nga ba la mu gën a jege si rek lamb jàmbaar la lamb dinañ xeex nañ bëre loolu xam naa aussi quoi dañ xeex nañ bëre waaw loolu laa Siteu nga gis ko mu jóge si Modou Lo am benn échec boom mu nar a jël Balla Gaye te Balla Gaye nee na ko du ma la may dara waaw Siteu waaw dëgg moom maanaam daa jóge si combat moom Modou Lo am lu mu fa wane xam nga gars yi dëkkal ko fu mu nee na moo leen daan de roi moo si moom gars yi dëkkal ko fu roi loolu roi wax la roi jëf moom mooy parcelle roi jëf mooy parcelle maa roi wax mu ngi jàmm ngeen waaw noonu la demee roi wax moom mu ngi jàmm ngeen mais roi jëf mu ngi parcelle noonu la demee ñoom bu la neexee wax lu la neex xam nga dagg seen yaram gam seen bopp am nañ si droit quoi mais roi bi mu ngi parcelle waaw noonu la demee xam nga di ko nag mu xool mu nekk si làmbam rek am na combat moo Balla Gaye te làmb ju neex la ñoom ñaar ku nekk xam nga Balla Gaye jàmbaar champion la te Balla Gaye xam nga ku xool dernier combat moom Tapha Tine xam nga wane na lu leer quoi te comme si de combat bu mu bëreeg Modou Lo gëmma loolu lay bëreeg Balla Gaye parce que lu mu bëreeg Modou Lo dégg na si lu ne waaw xam naa non xam naa bii na dëggal boppam Balla ko mu sa taxaw ak moom non maanaam xamal la dëgër da ngaa def gars yi xamal la dëgër moo weex dunk quoi da ko def contre la dëgër gars yi ngaañ la dëgër mais mu ñëw defal ko contre Modou Lo si la feeñee mais xam naa bii dina dëggal boppam bëreeg Balla Gaye man loolu su ma doon conseillé loolu da nga dëggal sa bopp lu nekk si yow da nga ko war a feeñal waaw gars yi ëpp ñu la doole dàq ñu la bëree lu nekk si yow da nga ko war a wane dëgg mais xam nga rek dama comprendre quoi xaw ma fit bi mooy maas xaw ma ndeyoo noonu Lac Rose Liss Ndiago andi benn maas boo xam ne gars yi ñoo koy ŋàññ lan nga wax si loolu en tant que lutteur mbër bu jël maas man lu may wax daal si loolu maanaam mbër bu xasee ba jël sa avance xam nga maanaam yaakaar mun na la daan moo tax mu jël sa avance Liss maanaam champion la jàmbaar la xam nga maanaam nañ ko nangul champion quoi xam nga nañ ko nangul champion parce que xale la quoi nekk si yoon xam nga bëri ay moromam xam nga dem booy war a bëri Lac Rose kon xam nga Lac Rose ku ko yombal làmb ji mu ngi koy nax Lac Rose ku ko yombal làmb ji mu ngi koy nax parce que booy bu dem ba jël sa làmb ba jël làmb te diggante ak moom xam nga daan ko moo ko tax a jóg xam nga bu fekkee maanaam daa dugg jël làmb ji nii rek xam nga ngir maanaam ay Lac Rose laay bëral kon xam nga na dem tekki ngeen moom li daa jël làmb ji pour daan Lac Rose comme Lac Rose nu mu jëlee làmb ji ngir daan Liss waaw Liss ku ko yombal làmb ji
Liss ku ko yombal làmb ji mu ngi koy nax. mais soo xamee Lac Rose xam ne Lac Rose ku ne mun na daan sa morom. ñoom ñaar mais ñëpp Liss Ndiago masse bi mu jël arrangé wala arrangé ko en tant que mbër. mais man dama yaakaar ne maanaam mbër. bu demee ba jël yenn maas yi. xelam maanaam xelam moo ko nangu quoi. ak entourage am. yow mës nga def loolu jël benn mbër tiit si nii ba dem jël masse pour ëpp ko wala dara. non man def ma loolu du ma def loolu man maanaam sama masse day fekkante quoi maanaam étape par étape laay jëlee. man comme maanaam du ma ñëw ma war a jël kii ma dem jël masse boo xam ne xam nga après gars yi dañ ma siy ŋàññi quoi. mais man yaakaar naa ne maanaam Liss masse bu mu jël. ay kosam ay entourage am xam nga nangu nañ ko. ndax xam nañu maanaam lii doole la si moom. arrangement lañ xool moo tax ñu jël masse boobu noonu. mais tey jii du ma jugee fee jël benn masse boo xam ne ma war a bëre comme ma war a bëre aale dem jël masse boo xam ne gaan ñëpp dañ maanaan waa kii xanaa dafa dof masse bu mu jël baaxu si moom. xam nga te lii am na entourage. te làmb yooyu lu ma siy wax moom Lac Rose ku ko yombal làmb ji ku ko maanaam ku ko naan yaa mun Liss yaa ngi nax yaa ngi koy rey Liss tamit ku ko ne yaa mun Lac Rose xam nga. loo si analyse su at bi sifflé Liss Ndiago lu mu war a def. Liss Ndiago bu dee maam moom combat rapproché laay bëri kii. waaw. prip ma dox si kawam ma jege ko dox si kawam woo ko si xeex daw jàpp ko bëri ak moom. waaw na fexe maanaam moom na njëkk a jàpp Lac Rose rek. na njëkk a jàpp Lac Rose bëri def ak maanaam buy bëri na bëri lu wóor. waaw na bëri lu wóor. bu fekkee Lac Rose nag. bu fekkee Lac Rose rek combat distance laay bëri ak moom. waaw. xeex ak moom. ko xeex ak moom ba maanaam xeexam moom xeex bu sax léegi maanaam Liss kuy bu ko sonalee day song bon nga mun ko daan. waaw nga mun ko jàpp lu nga bëggee. mais Liss moom mun nga ko waxal lu ne mais mun na xeex. non mun na xeex trop gauche bi day door mu daanu de. mun na xeex trop mais taay bokkul tamit. kee daa mun gis nañ jël na masse mais ba léegi ëppul Lac Rose de taay bi. non maanaam boo xoolee si masse Lac Rose moo ëpp masse. waaw Lac Rose moo ëpp masse quoi. mais Liss man nu ma ko boo koy conseillé combat rapproché laa koy conseillé. maanaam mu tegal sa waay bu maanaam bu mu ragal kuwam. na fexe encaissé kuwam daw jàpp bëre. waaw te buy bëreen bu mu taxaw parce que Lac Rose yor na benn uppercut boo xam ne. waaw te loolu day arrangé Liss pied droit la. Lac Rose pied gauche la. Lac Rose am na uppercut droit boo xam ne bu ñu jàppantee rek day bloqué sa waay di uppercut. waaw su may maay lii dama koy xañ loolu quoi damay jàpp rek bëri du ma ko may mu xalaat. waaw bu bëggee maanaam bu bëggee am ndam si làmb ji loolu lay bëree. ñu ngi laa jaajëfal fekkee lan nga tàggatoo dernier kàddu bi. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa partenaire ñëpp xam nga di sant waa xam nga diaspora bi tamit sama gars yi nekk foofu yëpp maa leen ñu bëggee waa États-Unis maa ngi bëggee ñëpp xam nga ñu jàpp si làmb ji ñëpp képp ku yëkkati xaalisam rek def ko si làmb ji rek maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm parce que làmb dafa métti quoi ma làmb dafa métti xam nga sa doomu dëkk am combat xam nga yëkkati xam nga 100 francs sa jox ko loolu dafa neex xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di sant sama entourage bu baax a baax su ma limee damay juum xam nga di bëggee ñëpp sama mafia ñëpp maa ngi leen di bëggee xam nga di sant ñëpp di la sant yow xam nga di sant sa caméraman tam da ko nuyu bu baax xam nga dafa yombul quoi xam nga di leen bëggee bu baax a baax di ñaan si site bi yàlla doon si ay site yi gën a mag si tama adduna bi xam nga maa ngi leen ñaanal bu baax a baax di bëggee gaa yëpp sama mafia xam nga di bëggee ñëpp sant ñëpp di gërëm ñëpp gis naa taxawaay bi xam nga gis naa taxawaay bu baax sama waa koñ waa Unité 18 maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee waa Unité 18 bu baax gis naa seen taxawaay si man xam nga di bëggee ñëpp xam nga di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam waaw noonu la